بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لقد لاقوا كل مرارة حرة ليصل دين الله إلى كل بقعة وأروى، هم شهدوا بدرا وخيبر بعدها ويوم هنين والدماء تسبب. مبوك جوليت يي نيوغي تود يالا تي اي تورم يو رافيت وانت هيت نيونكاي باكاي تي اي ملوكانم يو تيد نيوغي نيان مو جوليل ني تي يونت بي علي صلاه وسلام اك اي صحابام ييغا خامتني نيوم نيو جانكو وانتل اي ميتيت غير دين يالا جي مانا ييكسي تي نون غيناو لولو نيوغي نويو mbollem borom xam xam yi nek fi wante hit ñongi beral nuyo ñi nga xamanteni bi ñoy kilifa yi ñongi begal xalé yi di wax ne nuñu bekk ndax bepp mbolo mo xamanteni bi gis ngeen ko mu fess del ki makki borom be jaw ñu tok ci jotaay lolu na ngeen bekk ne ci mbolo momu nekul mbolom chaaxan waye timit gone yi mag ñi na ngeen bekk lol ci gone yi ndax bepp mbolo mo xamanteni bi gis ngeen ko mu fess del ki kawraw yu ñuul ak ay jigen lolu limay tekine mbolo bobu amna avenir amna mustaqbal bahir ci lolu nonu ñongi ndokel magni ñongi ndokel goné yi ñongi ndokel gor ñi ak jigen yeb mbok yi laqad sharaftu al-yawm ñune tay man may waxtaan ci li nga xamanteni bi moy kaddu gi woti ci borom xam xam yi tok fi te borom maqama day wax ne kullu mri'in a'rafu bi wasmati qidhihi kenn ku nek ya gëna xam sa mandar gab banta fet kenn ku nek ya ko gëna xam waye sen ñortul rafet te yoniñti bi ali salatu wassalam waxon na ne ñaari jikko ngi ni dara gëna ko fete ko waye ñaari jikko ngi ni dara gëna ko fete suuf ñaari jikko yi nga xamanteni dara gëna ko fété ko moy rafin ndortu ci yalla waye rafin ndortu ci jami yalla yi ñaari jikko yi nga xamanteni dara gëna ko fété suuf moy ñaaw ndortu ci yalla ak ñaaw ndortu ci jami yalla yi yen nak li di sha'ir bi Ilya Abu Mahdi daan wax ne wallazi nafsuhu bi khayri jamalin la yara fil wujudi shay'an jamilan kep ko xamanteni bi amul xol bu rafet kep ko xamanteni bi bakkanam rafitut du gis mukk ci mindeef yi lo xamanteni bi lu rafet la mbokki julli di ñongi wax ne na waxtaan ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu fi may waxe ne watlub murabbiyan khabiran nasihan kamil irfanin imaman salihan neena yow mi nga xamanteni bi yaay murid bi yow mi nga xamanteni bi yow yaay talib bi yow mi nga xamanteni bi yow ya am soxla ci sa borom bi subhanahu wa ta'ala bëgg jot ngërmanem neena boy sét ki ngay and ak nga tan ko xamanteni bi ko xam batin la ni mu xamé zahir lolu mom moy khabiran wante na nek ko xamanteni ku mëna lahibir la ndax yoniñti bi wa alayhi salatu wassalam mo ñu waxone ad-dinu an-nasiha dine de lahibir la wante ki ngay tan moy cheikh murabbi bobu na nek ko xamanteni bi ku mat lamu ci xam yalla ak xam yalla na nek lo xamanteni bi dood lu ñuy lambatu waye dafa nek lo xamanteni bi lu woor la wayante na nek imam ko xamanteni bi njit la ko xamanteni ñepp doylo nang ko ci ak imamatum wante it mom mit woor nako ne imam la waye na nek ko xamanteni bi na salihan la na nek ko xamanteni bi ku yew la ko xamanteni bi ku bax la lol lay bayti bi di tek bayti bi nak Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu mom moko bind ci terem bi nga xamanteni bi mom lañuy tuddé ruhul adab lima hawa min hikmin wa adabin bo teme ci terem mi nga wax ne samaitu zan nahmi bi ruhil adabi lima hawa min hikmin wa adabi mu'taziran handa zawil albabi wa munshidan khawla alfatal andabi
ولبني 21 سنة معذرة مقبولة مستحسنة نينا تيري بي دي كيكو تاليف كوكو دي ميغي جوخي نغانت جوخي نغانت نك تي ньо خامتيني بي اي بورمي خام خام لاني تييت ньо ньо ييت ньо نانغول كو نغانت نينا لولو دي لونيو رافيتال لول لونيو رافيتال لا وانتي كيغا خامتيني بي موي تاليف تيري بي ميغي ام تي ات لو تولو ñaar fukki at ak ben lol la am neena nak mi nga joxe ngant bayti bi nga xamanteni moy wax ne wali bani 21 sana cheikh ibrahima nass radiyallahu anhu duhul ne mom moko ñeek wax buñu deme ci tere bu tudda as-sulumul murawnaq min ilmi al-awwal fi ilmi al-mantiq bu imam abu zayd al-ahdari moy abdurrahman ki nga xamanteni bi mo talif tere bi tudda al-ahdari ñukay jang mom mo ñeek wax wax ji mang ko wax ci téré bo tudda as-sulumul murawnaq fi ilm al-mantiq bo démé ci téré bobu dañ ko fa fek ala kulli halin bokki ñu xamné téré bi nga xamanteni moy ruhul adab limu lambo moy tegginu sobuk talibé ak nan lay mourid bu deggu di wara mel képp ko xamanteni bi jang nga téré bi lol nga ci fek wante su fekkanteni bi suñu bayti bobu dañ ko bëgg waxtane man nañ ko teŋk ci ñaari laaj laaj yoyu su fekkanteni bi tontu nañ ko rek dafa melni ki tontu nañ bayti bobu nonu wante hitimit inshallah rabbi kenn ko nek su fekkanteni degg nga bo démé dang ko mëna jarañu ñaari laaj yoyu moy lan moy ana kan moy ab murid nan la wara mel wante hit ana kan moy cheikhul murabbi lan modi ay melokanam ñaari question yoyu non su fekkanteni tontu nañ ko bu soobe yalla do nañ xam bu baax li nga xamanteni mom la cheikh ibrahima nass radiyallahu anhu daxañ ci bayti bobu mbokk yi muridu sadiq moy kan moy bepp doomu adama ak nu dayom man ci ko tollu mo xam mag la wala ndaw la wala gor la wala jigen la fek xemam tefam nekkut la moy djublu yalla ak sakku ngarmanem koku nonu mom moy mourid ak no mantiki tollu ci at waye koku moy insaan bobu yalla waxon ne laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tehit mu djubal ko ci ñaari yon yoyu moy imma shakiran wa imma kafuran waye doomu adama su fekkanteni bi yalla tanalonala yon wi nga xamanteni bi moy yon wi djum jëm ci mom moy yonu shukr bobu bu boba na nga sante yalla wante hit na nga xamne amna ay galankor yo xamanteni bi mang ci yoon wowo galankor yoy moy lan doomu adama fek julit la amna ñenti mbir yo xamanteni bi ñong koy galankor pour mu joti aljanna ñenti yoy borom xam xam yi ñong koy teñke nashhadu nun bi moy nafsu shin bi moy shaytané atobi mom moy shin bi moy shaytané way habi mom moy hawa nafsi dal bi mom moy li nga xamanteni bi moy aduna motax bakkan ak banexu bakkan ak shaytané ak li nga xamanteni bi moy aduna kep ko xamanteni bi am nga galankor ci aduna ba duggo aljanna lol kess mom moy sa galankor legi nak mourid bi fok mu jema xex ak li nga xamanteni bi moy banexu bakkanam fok mu jema xex ak li nga xamanteni bi moy aduna fok mu jema xex ak li nga xamanteni bi moy shaytané fok hitimit mu jema xex ak li nga xamanteni bi moy bakkan bakkan moy lan bakkan donti cheikh ibrahima radiyallahu anhu waxnako ci teram bobu tudde fi riyad tafsir xajnako ay xaj yu bari andina ci lay mat jurom ñaari xéti bakkan neena amna bakkan bo xamanteni aji dal lamu ci yalla waye amna bakkan bo xamanteni bi lepp lo xamanteni bi yalla tek nako nangonako ba geureum li nga xamanteni bi moy yalla waye amna bakkan bo xamanteni bi yalla ci bopam mom moko geureum ndax li nga xamanteni bi nattu yiko yalla tek mang koy nangou dikay muñ yoyep alquran bolé na lan ci ben aya waxne ya ayatuhan nafsu almutma'innatu rji'i ila rabbiki radiyatan mardiya mu nek ci mujjek suratu wal fajr niki noné hitimit amna bakkan bo xamanteni lawama la nit ku so fekkanteni bi defna lo xamanteni waru ko def lu ñaaw
bakkan bi nga xamanteni bi mo koy yedd bobu lañuy tuddé an nafsu allawama alquran yi yaxal nako wax na ne la uqsimu bil yawmil qiyamati waya wala uqsimu bin nafsil lawama waye it amna bakkan bo xamanteni bi moy amara bisu bobu nak moy bi nga xamanteni bi mom luñuy wax moy bakkan bi nga xamanteni mom la zaliqa amon jamono ji nga xamanteni bi mang koy bakkanam bi mang koy xier ci jotek yusuf lolu alquran mo ñuko wax wala qad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhan rabbi way zaliqa bobu nonu bi nga xamanteni bi demna ba nga xamanteni xamna lim def baxul ndax zaliqa dafa dugal ak mbeggel fo xamanteni xeju fa mota alquran wax ne wala qad shaqafaha hubban dafa fa boroxal ak mbeggel way kep ko nek xamna ne sab jam ko xamanteni ya koy liggey lo su fekanteni bi dang ko sakku wala nga beug ko bu boba da nga boroxal fofu ak mbeggel way ak mbeggel xejut fofu motax bi nga xamanteni bi dem na ba ginde ko ci la wax ne man de xamna ne duma setal sama bakkan muk ndax xamna ne bakkan digala kon la lu ñaaw la moy ku ci yalla dimbalé wa ma ubarri'u nafsi ndax te xamna ne inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim man ci suratu yusuf ci ayeb jurom fuk ak ñet mbok julini amna benen way kat sax wax na ne wa ma ubarri'u nafsi innani basharun ashu wa akhtu ma lam yahmini khadru wala tara uzran aw la bizi zalalin min an yaqula muqirran innani basharun bu ñaarali moy sheytane moy li nga xamanteni mo lay xir ci ñaawteef waye moy li nga xamanteni bi mo lay xir ci def ak moy yalla alquran wax nañu bu yag nañu motti nañu wotti ko sheytane ndax am non la bo xamanteni bi bu jeggi dayu la te hit limuy bëgg rek moy xir ñi nga xamanteni bi moy ñi kay top mu yobul len ci mbugalam lak lool alquran di wax ne inna ash-shaytana lakum adwan fattaghizuhu adwan innama yad'u izbuhu liyakunu min asabi sa'ir lolou mangi soto fatir ci ay juroom ben mbokk julit ñi waye alquran wax na ne yeen ñi nga xamanteni yeena gam alquran balen top muk li nga xamanteni moy redd di sheytane ndax kep ko top redd di sheytane na xamne sheytane digala kon la lu ñaaw waye digala kon la lu luñu sip bu taxalo nak sax yermane yalla gi nga xamanteni yalla mang leen kay defal na ngeen xamne ken ci yeen du sel يا ايها الذين امنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فانه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من احد ابدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم سوره النور اي 21 بك جولي بيجي توب موي بانيخو بكان موي ليغا خامتيني بي يانكاي ديف تيت فاسيينو هو بايكو بان بكان مولاي ديغال لو بون nga def ko waye li nga xamanteni bi mo la cey baye ba nga xamanteni pare wo takaliko ak mom lolu mom moy banexu bakkan ta alquran it waxna ne kep ko xamanteni fexena ba sa banexu bakkan lim lay digal nga def lenen bu boba nga xamne ëlëk sa taxaway moy wala sa tabway moy safara aljanna si nga xamanteni mo tuddu ma'wa wa amma man khafa makhama rabbihi wa naha nafsaha anil hawa koko fa inal jannata hiyal ma'wa suratu naziati ay 41 mbok julet yi bu ñentel bi mom moy aduna aduna moy li nga xamanteni bi yagana wor doomu adama aduna moy li nga xamanteni jamono ju nek mi ngi xol doomu adama nan la kay woré motax da na ñoo deg sax imam bi chaque jour ci jumaaji mi ngi wax ne fala taqranukumul hayatud dunya fa innaha mata'un kharur hamma khalilin yafna wallakhiratu khayrun wa abqa lil ladina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun kon nak imam khadali rahimahullah moy ki nga xamanteni bi mom lañ dan tuddé hujjatul islam nga xamanteni bi mi ngi nekkon ci bindona téré bo xamanteni bi bu am solo la tudon ihya'ul muddin waxna ci né doomu adama yi niñu xamné ñett non luñ am bi ci ñëk moy sheytane bi ci top moy aduna bi ci top moy bakkan neena aduna nak su fekkanteni bi bëgg nga ko gagner nang ko nga deddu aduna rek lol kess ngay gagner aduna neena sheytane su fekkanteni bi bëgg nga ko gagner na nga wutek mom
waye bakkan su fekkanti ni bëgg nga ko gagné banex bi nga xamanteni bi mom la lay diggal na nga wuté ak mom mom lay imam bu séré di wax ni ci ba bur da bene wa khalifin nafs wa shaytan wa xihima wa inhuma mahadakan nushafat fatahimi neena nga wuté ak bakkan na nga wuté ak shaytané donti nga xamanteni lahi bir nuñ la ay lahi bir yu sel na nga wuté ak ñom ndax li nga xamanteni bi ñom ci li nga xamanteni bi ci ñom la yobbu lolou nekul lo xamanteni bi nekul lu bax motax cheikh ibrahim ni sallallahu dana wax ni kadha huwa an-nafs fala tatabbu'i wa fi ad-dunya yashhad bila tatabbu'i neena banexu bakkan boko top sey aduna hi timit nang ko deddu nang ko won ginnaw mbok julit ni gannaaw ñent yoyu nonu le nga xamanteni bi ño app galankor doomu adama waye amna yenen yo xamanteni bi day nek ci xolab doomu adama yoyu nonu hit man na yir ki nga xamanteni bi mom moy talibi bi walismu jublu borom bi subhanahu wa ta'ala yoyu nak ci xol lay nek ta xol ñun ñep xam nañ ni xol lu am solo la ba yoonte bi ali salatu wassalam da na wax ne yeen doomu adama ci seen yaram yi amna ci aw suuf bo xamanteni bi na ngeen xam ne su baxé lepp baxna su boné lepp boxna bonna mu melni dañ ko laaj lolu moy lan mu ne lolu mom moy xalb neena ala inna fil jasadi mudakha isa saluhat saluhal jasadu kullu wa isa fasadat fasadal jasadu kullu ñu melni dañ ko laaj lolu moy lan mu ne lolu mom moy xol li bo demé ci say imam bukhari ci imam bukhari ci kitabu al iman mi ngi ci nu'man bun bashir moko genné wanti hitimit borom subhanahu wa ta'ala waxna ci hadithul qursi ne man yalla xejuma ci asaman xejuma ci suuf waye xejna ci xolam ki nga xamanteni bi ku gem yalla la waye ko xamanteni bi xolam bi dara neeku ci nga xamanteni xol amna solo ba nga xamanteni alquran waxna ne yawmal qiyamati bu ñewé duñ fa laaj ay dom duñ fa laaj alal liñ fa soxla rek moy ko xamanteni bi andi na fa ab xol bo xamanteni bu sel la yawmala yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim wanti hit gak gak yoyu nonu moy yi nga xamanteni bi moy tak ci xol bi bok na ci bëgg ak cianga moy li nga xamanteni bi sa fo nekk rek ya nga bëgg nit ñi yëkëtilé ci kaw anta tarannas fawqal jami ya nga gis ni nit ñepp ya leen fété kaw lolu hit tamit galankor la bo xamanteni fek mu ngi ci xolab talibi bi lolu kiray la man na ñak gaaw yegg ci borom bi subhanahu wa ta'ala wanti hitimit marah moy nek ci garant place di waxtan nit ñi di ré boba rek ñu wax ni ah diw mo sax xorom garant place bu mu nek rek fofu mom day toj comme niñ koy waxé waye lolu it ñu xamni lolu lu bon la ci talibi ndax hitimit day galankor ab talibi walismu yegg ci borom bi niki nonu hit jew bok na ci galankor ya jew moy lan lajon nañ ko yonenti bi mu wax sallallahu alayhi wasallam mu ne jew moy nga wax ci sa mbokk lo xamanteni bi bëggu ko neexu ñu laaj ko ñu ni lool nonu su fekkanteni ma nga ci mom nak mu ne kay su fekkanteni ma nga ci mom bobu kay la nekk jew waye su fekkanteni nekkul ci mom loolu ak doodal la mana dañ ka sosol loolu hit hitimit di tok togaay yo xamanteni bi comme ni ko seigne bamba waxe won togaay bo xamanteni do ci jilé dara lolé hitimit galankor la ci ab talibé way hitimit fashion moy di moy yalla ci ay cieur lolou galankor la rambaaj niki nonu rambaaj moy toxala xibaar ci anam ak yaq non lañ ko daan seigne bi daan jangalé niki nonu reuy doom adama sax du reuy waye day reuy reuylu waye reuy cheikh ibrahima ñiss daana wax ne ko xamanteni bi tokantulu man yow lu joge ko xamanteni bi ak mujjam neew lay don te fep fu nekk mi ngi am bu mbuss mo xamanteni bi yu bon mo ci nekk kon koku nonu su buñ ko waxe ne dafa reey reeyut waye day reey reeylu waye koku nonu mu nu reey neena yonti yalla isa ak maryam bi nga xamanteni bi yahud yi dañu wax ne isa yalla la maryama yalla la alquran dafa leena tontu kana yakulana ta'am ñom ñaar dañuy lek ñam te kenn ku nek xamna bo lekke ñam ñam fu muy mujjé ci yow kon nak kep ko xamanteni am nga lolu koku mëno reey waye da ngay reey reeylu yoy yep ay mbir la yo xamanteni bi day galankor talibi bi niki nonu ngistalu di def ndax nit ñi wax di def ndax nit ñi degg la yoy yi timit kiray la ak yem jëf yoy yep ay kiray la
yo xamanteni bi man na galankoral talibé bi wayé talibé bi du mucc ci mbir yoyu la moy mu am ab sëriñ bo xamanteni bi mo koy selal ci gak gak yoyu no mota bañes mo wax né falasta takhlusu min al afati illa bi shaykhin arifin tuwati neena gak gak yoyu ab talibi du ci dañ mukk la moy ñew ci sëriñ bo xamanteni bi bu paré la ci bopam ko xamanteni bi ku xam ci yalla la ko xamanteni bi dang ko dikkel reer gi nga xamanteni mo nek ci yow mu dindiko gak gak yi nga xamanteni mo nek ci yow mu fot ko motax daana wax ni sax ñeneen ñi faltum sikan bi ismil mashayikh idha arat nail izin shamiqi japp len ci sirign yi japp len ci boomi sirign ci su fekente ni kay bëgg ngeen am ak yikituko ku kowe comme ni nga xamanteni imam abu hamid al ghazali imam ghazali radiyallahu anhu sik amul ci ne borom xam xam la mom mo bind téré bi nga xamanteni mom lu ñuy tuddé ihya ulumuddin wanti hit mo bind téré bi tuddé al munqizu min ad dalali waye bi nga xamanteni bi jangana té mom sax bi mu daan jang day wax né talabtul ilmi li khairillah fa ba an yakun illa lillah bi may sakku xam xam duhul né xam xam mo taxoon ndax imam ghazali yaayam dafa nekkon ku ñak papam amulon ko xam lo xamanteni bi dana ko dundé néna dañ ko daan yobbu ci ben daara bo xamanteni fofu lañu leen daan jox mburu ni né lolu mo taxoon may jang mburu mom waye dama dem ba nga xamanteni xam xam ci bopum mo bañ né du nekkal la moy yalla imam ghazali bi nga xamanteni bi imam ghazali bi nga xamanteni bi dem na ba mujj nek hujjatul islam and xam xam bu bari bobu ak si ak darajam ju yekati kogo ak talibam yu bari yoy yep terewul ne amna lum yek lo xamanteni bi ak wagneekula tere xamanteni bi munul ñak ci mom lolu moy am serigne bo xamanteni bi dana ko dimbalé ci yalla kon nak ci li lu ñuy xamé ne serigne kat ndeke munul ñak ci kep ko xamanteni bi bëgg nga yegg ci yalla kep ko bëgg yegg ci yalla am nga fokk nga am serigne bo xamanteni bi molay dimbalé ci lolu motax bi nga xamanteni bi wutna serigne bu mu yeggel lol ko ci li nga xamanteni bi fofu la bëggona yegg gannaaw gala talif téré bi tudd al munqiz min ad dalal wal muwasil ila dhil izzati wal jalal nga xamanteni jang kat yop xamnañ ko mbokk yi kon nak fek xamnañ ne talibé moy ki nga xamanteni bi moy ki bëgg borom bi ki nga xamanteni bi yaay ki sakku ngarmanal borom bi ki nga xamanteni bi ben djublu way rek nga am moy yalla bëgg la kon nak fokk nga am ko xamanteni bi mo lay dimbalé ci lolu koku lu ñuy tuddé cheikhul murabbi kon nak fokk ñu xamni cheikhul murabbi kan la wara doon cheikhul murabbi yan melokan la wara mel kon nak mbokk yi cheikhul murabbi moy kan cheikhul murabbi moy ki nga xamanteni bi dañ ko melalé mukk ci ay yéru yu rafet cheikhul murabbi duwul ne ki nga xamanteni bi moy ki nga xamanteni bayam dafa nekkon ab serigne bu mag gannaaw go mu genn aduna mom dom ji dess fa seus du koku nono moy cheikhul murabbi seus rek du tax mu nek cheikhul murabbi du nek ay wax yu bari yo xamanteni bi nit ki da ci yemu bay faggu xolab doomu adama yi lolou kesse duhul moy cheikhul murabbi waye cheikhul murabbi biñ koy xamé moy ci xam xam liñ koy xamé moy ci ay jikko yu rafet liñ koy xamé moy ci ak njub liñ koy xamé moy ci top sunna ci yoninte bi liñ koy xamé moy ci jëflante ak nit ñi lu rafet ak ak mando waye liñ koy xamé moy koy tektalé aw yew te jitu je liñ koy xamé moy koy téré lu bon te sori ko koku moy cheikhul murabbi kon nak ñun ñep ñu xol cheikh murabbi na ñu ngi fi kep ko xamanteni bi yor nga melokan bi koku moy cheikhul murabbi waye duul ci melokan de duul ci cholende duul ci ay wax yu bari de duul ci xal bu bari waye digli lu bax la te jitu je tere lu bon te sori ko waye top sunna ci yaronte bi ali salatu wassalam motax sunu mam joju dana wax ne serigne de duñ ko topé mukk ma ngay wax lu neex serigne ñong kay topé wax li nga xamanteni mom la yalla wax
دا فاي خام لي يالا خام لي يونت خام لي شيخ تيجان بروم ويردي كون ناك مبوكي ا سيرن بوبو نونو فوك مو ام اي ملوكان يو خامتيني بي سو فكانتيني مل نكو كون كيب كو خامتيني بي بغاغا جاب جوم جي سا بروم سبحانه وتعالى منغا جاب سي موم ملوكان يويو كي نيوكو تعريفال موم موي امام شيخ محمد علي التهاوني موم هين انجيلا بيند نكو تي تيرام بوتو دا كشاف استلاعات العلوم نينا الشيخ المربي هو الذي سلك طريق الحق وعرف المقاوف والمهالك فيرشد المريد ويشير اليه بما ينفعه وما يضره نينا الشيخ المربي موي كوك ليغا خامتيني صوبنا تي يونو دغ با خام ليب لو خامتيني بي نيك نافا mu jël ab talibi dal likoy gindi ci lolu mu koy junju lepp lo xamanteni bi ndirañ la waye mu koy téré lepp lo xamanteni bi ak lor la amna ñeneen ño xamanteni wax nañ ne cheikhul murabbi moy ko xamanteni fexena ba jeexantalu tarbiyam day dess ci ki nga xamanteni bi moy murid bi ba nga xamanteni waxam ji su fekkontini yu deung la day nek yu jup jëfëm yi su fekkontini bi yu deung la day mujjé nek lu djub mu yikati xam yallam ba nga xamantene batinam day fess del ak haqiqa way zahiram day tanku ci li nga xamantene moy sharia al muhammadiya comme niko cheikh ibrahim isra diyallahu anhu definiré ci téram bobu néna tasawuf nekul la moy sharia bo xamantene bi dafa and ak haqiqa néna sax lolu mom moy faydu bi zahiri shayd bi zahiri shar'i والنور المبين رب السالكين بلا شك ولا ريب نينا وذلك الفيض لول موم ماي فيض موي تنكو تي شريعه اك تي حقيقه نينا وذلك الفيض من ربي ومن شاءه حقيقه المصطفى الجالي حما لعيب كون نك مبوكاي نيو ديغلو بن بروم خام خام بو تود عبد القادر عيسى رحمه الله تي تيرم بي تود حقائق عن التصوف نينا شرطي شيخ مربي yila kon nak ñun ñep ñu bok noti neena bi ci ñeek ki nga xamanteni bi moy serigne fokk mu yor xam xam bo xamanteni bi bu mat sekk la fokk yit mu xam xam xamu faraid al ainiya xam xam farata ñaar la amna farata bo xamanteni farata jëm la bo xamanteni kenn mënu la ko defal waye amna farata bo xamanteni kifaya la ñenn ñi buñ ko defé mu wacc ñenn ñi niki julek baw nan ak julik new kon nak neena ki nga xamanteni bi moy serigne sarte bu ñeek bi fokk mu nek borom xam xam wanti borom xam xam bo fokk mu jital ci sharia mu xam li nga xamanteni moy masail yi lolu ben la neena bu ñaarel bi serigne fokk mu nek ko xamanteni bi aarifan billahi fokk mu nek ko xamanteni bi ku xam ci yalla la yalla ken mu ko xam ba dajal ko way dang cey xam fokk yi xam xam bobu nonu bu mu xam ci yalla mu nek xam xam bo xamanteni bu wor la mu xam yalla ci turam ya mu xam yalla ci melokan ya mu xam yalla ci jefam ya waye mu xam yalla ci tajalliyat ya mu xam yalla ci hadrat ya waye hadra bu nek mo xam li ci maqsad waye mu xam li nga xamanteni moy zajru hadra bu nek bala nga ci duggu amna luñ ci luñuy tuddé maqsad waye amna luñuy tuddé zajru bo paré lolu fokk serigne bobu xam ko bu ñettel bi neena serigne fokk mu nek ko xamanteni bi day xam batin ni mu xame zahir bu pare fokk mu xam batin comme ni mu xame zahir waye itimit fokk mu nek ko xamanteni bi day xam mbiram bakkan mu xam jumtu way yi nga xamanteni bi mom lay yare talib bi xam nga duñuy wax ne ki nga xamanteni bi moy sam ben yett rek bu ko yore man na ci sam ay gattu yu bari waye ki nga xamanteni bi moy yare ci yalla koku fokk mu am ay yett yu bari pour meuna yare ci yalla amna ko xamanteni bi bakkanam reey la fokk mu jël bantab yett bantab reey pour mu man ko samme ki nga xamanteni borom reey la ki nga xamanteni bi amna ko xamanteni bi bakkanam mom bëgg ciangala lolou yit fokk mu dindi ko ci mota cheikh ibrahima nisra radiyallahu anhu dana wax ne kenn ku nek ci nun na fexé am li nga xamanteni bi moy ñent xam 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 bi ci ñeek moy na jema xam kan moy borom bi subhanahu wa ta'ala bu ñaarel bi fokk mu xam lan moy aju ci digeentem ak mindeefam yi
bu ñettel bi fokk mu xam mbiram bakkan ndax bakkan dafa am ay wor bakkan dafa am ay pexé bakkan dafa am ay tilim tilim bu ñentel bi fokk mu sakku li nga xamanteni bi moy tekkit teggin lool lay wax ni hasil uluman arbahan sasaliki awwalaha hirfan rabbin maliki wa thani an ya'rifu ma yu'alliqu ala al-ibadati fa satahaqqu thalithuha irfani ala nafsi min qadriha wa kaydiha wa dassi lin nafsi aybun lil fuadi aybun lir ruhi aybun laysa fihi raybun kon nak serign bi hit fokk mu am ndigal ci yarate taxte tasawuf mom dafa teungu ci ndigal mota borom xam xami da ñoy wax ne la tafhalu shay'an bidun al-izn fal izn shartun fi qubul sha'ni bu kenn def lo xamanteni bi amu ci ndigal rawatina ab talibi ndax ndigal shart la ci nangok mbir kon nak li moy shart yi nga xamanteni bi mom la abdul khadir isa andi ci terem bi tudda haqa'iqi tasawuf waye amna kenen ku tudda abdul aziz ad-dabbakh bokku la abdul aziz dabbakh ti wawon waye abdul aziz dabbakh mi ngi dekk maroc mom mo bindon tere bi tudda al-ibriz nekulon ko xamanteni bi sax ku meuna bind la ku meuna jangala waye day wax nit ñi di bind terem bu reuy bobu tudde ibriz waxna ci charte ya bok na ci ki nga xamanteni bi moy sheikhul murabbi fokk mu nek ko xamanteni bi ku yaatu ab deñ la ba nga xamanteni bi lepp luy nit ñi di sakku ci mom danañ ko meuna am ci mom fokk mu yaatu fokk mu nek ko xamanteni bi ku yaatu la ba nit ñi di koy wër xam nga lolu sax taggehon nako yalla taggehon nako yaronte bi alayhi salatu wassalam ndax ki nga xamanteni bi mom moy yarati warul nek ko xamanteni bi dafa khat xol su fekkanteni dafa nek ku khat xol ben du gaaw xam do xami talib yu bari wala du nek ño xamanteni bi duñuy mer mota yalla waxon ne yaronte bi law kunta fazzan khalis alqalb lan faddu min hawlik su fekkanteni bi da nga nek ku gaaw mer ku khat xol kon do gis nit ñi ñu lay wër lolu yalla wax nako ci suratu ali imran ci ayat temer ak jurum fuk ak jurum ben mbok yi ibn al khayyim waxna ne kep ko xamanteni bi doomu adama nga kep ko xamanteni bi murid nga war nga out royu kay ko xamanteni bi dang ko top mu dimbala la ci sa yoonu jëm ci sa borom ki ngay set nonu nak su fekkanteni bi ku top banexu bakkanam la ko xamanteni bi amul ben djublu way bo xamanteni bi ci yalla la neena bu baba nang ko ba ndax dula yobbu fen waye su fekkanteni gis nga ko xamanteni bi li not ci ay waxam moy tuddu yalla li not ci ay jëfëm moy jaamu yalla ak top sunna ci yoonte bi kon bu boba nga japp ci koku lolou ibn al khayyim waxna ko ci terem bi tuddu al wabilu sayyib min al kalam at tayyib lu melni lay ibn al ashir di waxne yas'abu shaykhan 'arif al masaliki yaqihi fi tariqihi al mahaliki idha ra'ahu yaskurullaha idha ra'ahu wa yusilu al habd ila mawlahu neena bo amé ku melni ki ni nang ko japp moy ki nga xamanteni bi mo lay fegal yoonu alakande moy ki nga xamanteni bi sa yu ko gisee rek sa xel dal li jëm ci sa borom comme nonu lako sayyid abdul ali al khawas dan waxe la taslukanna tariqan lasta ta'rifuha bila dalilin fatahwa fi ma'a wi'a kon nak mbokay ma ngi teunk murid su fekkanteni bi moy ki nga xamanteni amul ben djublu way la moy ci borom bi subhanahu wa ta'ala ak jot ngeermanem comme niko seigne bamba waxe ci masalikul jinan idhal muridu la yuridu abada ghayra ridar rahman haythu qasada tayit mu am djublu way am cheikh murabbi bo xamanteni bi melna ni mbora mel comme niko cheikh ibrahim radiyallahu anhu waxe watlub murabbiyan khabiran nasihan kamil irfanin imaman salihan kon nak bo amé ku melni malikun nafsak nang ko mom lo sa bopa falatu dabiri bul setantal men na mbir mo xamanteni bi mu baye ko la ci mom bo beugé noppalu dal wa kun kamayitin dawaman tukhbiri nga melni ki neew rek ci kanamam woba lolu mom molay jirañ bay neena wala tukhalifu walaw bana fasadu ra'yihi fukun dawaman satisa bo amé sirign bu melni ki ni am melokan yima la wax bu boba bul wote ak mom ci ben mbir donti nga xamanteni bi xelat ñawna yow sa xelat bi yow talibi bi japp nga ni mom mo gëna jup bako def de
جلال نجومتل سرنبا لتاه ماي فخاتون لشيخي أقوام وأليقو من المريد عند من حقل نانا نجومتل سرنبي مو غنى جوب يو تالبي مي ساي جوب جيغا خمان جوب جيغا أم ياكان موي دغ نانا نجومتل سرنبي مو مو غنى جوب ولا تلتفت لخيره في العالم وكن كما لو كنت دون عالم بول فالتي بول جيسوتي كنن تي مندف جابل نسا كو خامتيني بي نيكول تي ادونه بي ما دام غيرهم ولا فليس للمريد خير سلولي مع الرسول ثم مولاه العلي نده طالبي امول كنن تي ادونه لا موي سيرينم امول كنن تي ادونه لا موي يونينت امول كنن تي ادونه لا موي بروم بي سبحانه وتعالى باي نينا فيك نينن نيوغي فيس تي خول ني دول ني نيوغي نيك تي خول تي خولب مريد بو بابا لا ينال معرفه مولا دور كوكو نونو دو ام موك ليغا خامتيني بي موي خام بروم بي سبحانه وتعالى كون ناك مبوكي سو فكنتيني بي ام نني سيرن بو ميلني كي ني كون ناك وكن مع الشيخ دواما تربحو اندلك سيرن جامونو جو نيك لولو مولاي ماي ليغا خامتيني موي بونيفيس وكن محبا وامقا فتفلح سو فكنتيني بي بغاغا تخي نانكو بغا نдах بغا سيرن بوبو موي بغا يونينتي بي بغا سيرن بوبو نينا موي بغا يالا kon nak wakun muhibban wamikan futufle nang ko beug nang ko sop ndax nga texe bi qadri ma tuhibbu tanalu amdaduhu fal khawm hadha khalu neena kom nim ko beugge rek say teb ci yalla non lay tollu ndax serigne bobu nonu mom mo lay jokale ci yoninte yoninte bi mom moy buntu yalla bi subhanahu wa ta'ala kon nak koku nonu bo amé serigne bu melni ki ni ci sarti yi bo amé alal an fiq tarifan talidan fi talibi rida su fekkentini bi am nga alal ju magat jo donno dépasser ko ci mom su fekkentini am nga alal ju bes jo liggeyal sa bop jox ko ko ngir sakku li nga xamanteni bi moy ngir manem badir in ashara tusib bu junjé rek nga dal li def warda cheikh ko walaw abkaka donti nga xamanteni maqama yi donti nga xamanteni hadrat yi mang la ciy sonnal donti nga xamanteni tarbiya bi yang ci yek ay metit warda cheikhako walaw abkaka lakinahu lil khair qad hadaka lolou mom may li nga xamanteni bi mom may tembi lolou la ko jema teunké ma ngi djeglu bax ci borom xam xam yi nga xamanteni bi ñoo fi tok gannaaw ga ma ngi wax sama reference fi nga xamanteni fa la jele sama geussu bu sofi bi ma ngi jele ci alquranul karim ma ngi jele ci sahih bukhari ma ngi jele ci sahih muslim ak wabilu sayyib min al kalam tayyib imam shahrani أقرأ الأدب لما هو من حكم الأدب الشيخ إبراهيم أكشاف إصلاحات العلوم محمد علي التهاوني أك إحياء علوم الدين